tax man duma xaritoo te dafa am yoo xamante ne daf fi jot a jaar te jour bi mu fiy jaar dara ralu ko woon lu dul logique ak bañ injustice ak sincérité est-ce que comprendre nga mu metti woon trop nag coow li bari woon trop nga ñëw li ma ne ñaar ñii ci àddina duma leen fàtte duma leen fowe ba mu mettee yéen kese lañu gisoon muy Rox ak yow parce que defoo waxoo xëy nit ñi di acharné. Touchez-moi est-ce que kii Amina mooy wax touchez-moi est-ce que Amina mooy wax mu ngi may sant di ma gërëm ne ba mu méttee man la gis ak Rox tey mu dem mu ne Rox boo gisee ma mère Kaliphone daf ñoo fatt daf ñoo sonal kii Amina maa ngi ñëw. wu ci yow dafa metti man problème bu am dinaa ko gérer ndax man du ma ragal ndax ci dëgg rek laay dox mais man ku ma defal lu baax dama reconnaissant damay reconnaître li nga ma defal mais man li ma bëgg mooy sa diggante ak Malick Fall ndax man du ma wax lu ma gëmul gis nga àddina dina yàgg duma mës a woo nit ci àddina ne la kaay nga défendre ma xanaa yow yaay xool ni kii war naa wax ci moom wala ak kiyaanite la sama xarit la maa ko bëgg ku ne taxaw fu la neex mais man àddina dina yàgg duma mës a jël sama tonton ne la Kaliphone am naa benn cas te nga ma cee waxal man li may am ci ay cas rek nit na ma comme xam ngeen Kaliphone ma ne leen non man du ma jottali benn kaawu jàmbur ndax man du ma traité ay cas ndax je suis sensible ki ma doon du ma joxe cas ñu traité cas bi ëllëg mu mel ne cas bi yow xamuñu la borom cas bi ci man la jaar maa ko joxe kon man maa joxe cas bi man Amina ko bu doon dégeen déggoon audio Amina wooma ne ma Kaliphone na nga def boobu ba léegi mu ngi doon rafet ma jàppoon la frère jàpp la lépp mais boo gisee keroog ma dama dem ba soxla sama jëkkër mu nekk sama wet li nga koy woo téléphone bari na trop dam la rusoon nag mais ngir yàlla à partir de tey bu ko wooti dama la ko ñaan rek Kaliphone sa jigéen laa lii nag defuma ko réseaux sociaux defuma ko live defuma ko YouTube dama la ko ñaan parce que dama bëgg des ak sama jëkkër mais woo ma di ma naan yow Malick Naar dama bëgg mu gën a dëgër jàpp ko di nga gën a am affaire ak Malick Naar nit ku baax nga Kaliphone ku baax nga léegi nga bët ko live Rox naan Kaliphone moo nu fàtt moo nu sonal quelle Amina doit être fière. man du ma jax bind ko nekk ci live ndax xam nga lu may bañ. j'ai peur. Amina Poté ma bind. man damay am soxla de souvent yéen ñi nekk ci live yi yéen ñi nekk mais dama naan naa bàyyi ba pare ndax damay bañ sax xaar ma wuyu pot parce que loolu am nañu ko bëgg ndax dañ bëgg visibilité am ñoo xam ne ci live bi dañuy bëgg woola am luñ la annoncé mais bëgguñ ko leen tudd saa yooyu live dama lay xool di xool li nga xamante ne moo normal li normal damay bëgg jël sama téléphone ne xaar ma woo Kali mu génn fii parce que bëgg nañ la ba pare bëgg nañ la ba pare mais la famille les Sénégalais mu ne bu may seetaan sa live dama lay bëgg bind kon xam nga ne mu ngi seetaan sama live di ma bëgg bind mu ne bëgg nañ la ba pare ana fii fu mu waxee Kaliphone tu nous as merde yaa sonal sama jëkkër yaay may sama jëkkër ay gel fan la ko waxee fii bu doon lu mu wax sànq dëgg la si moom ko damay may ay jëkkëram gel est-ce que di mën a audio di ma kontaane nit yëg kii mooy may jëkkëram gel mu koy woo di ko jaajëfal di ko kontaane si moom du ay duulam ngeen gëm Rox recule waay. sa defet suñu defet la. man xaw ma ne waaw ba pare ne déedéet man mooy. nee na sama defet seen defet la. Rox recule waay. bu doon tey jii dama ko doon def yu ñaaw mu mer ko may jëkkëram ay gel lan moo waroon nekk réponse bi est-ce que doon ne dama la bëgg sa defet sama defet la day nekk Kali yàlla na nga am defet Rox recule waay. damay jàpp rek su may bàyyi tamit damay bàyyi rek. regarde là-bas. Malick na mel ni naka la nit di xamee ni xale bu góor bi day may jëkkëram ay gel mu koy woone ko dama bëgg nga bokk ak sama jëkkër comme mel ni ndey ak baay est-ce que loolu jaadu na sama gaay yi
mu ngi may tooñ ñu ngi may sosal ñu ngi yàq sama der melu ma noonu dañoo te dëgg Poté baal naa la nag am benn problème baal naa la wéro Malick amul jabar bu wér Malick yàlla na yàlla dimbali sax jabar déglu leen bu leen liyee caaxaan waru ko yàq mu ne maag jëkkëram caaxaan warul yàq suñu diggante mu ngi defar de foo am na yoo xam ne yenn relation yoo xam ne bu ma gisee nit yi di ko fawee dama naan est-ce que ñi ay vrai nit lañ wala est-ce que ay vrai gentleman lañ ngelaw bu ñëwee yàq seen diggante day mel ne ngelaw ko boole woon kon am na lu ko laloon loolu jeex na da ngeen war a tàqaliko diggante warul jeex te man Malick bi ma xam nekk ak moom xam naa ne xolam dara lu ñaaw yow sa bopp boo liiree action di nga ne xam naa da doon kaf mu ëpp ko loxo Malick day ambiance mooy dàq bi nee na da doon kaf dàq bi dégg ngeen lii waa Amina fan nga waxee fii ne Kaliphone ab doomu xaraam nga lu tax ngay may sama jëkkër yaakaar naa ne loolu moo waroon nekk réaction comme dem na ba découvrir may jëkkëram gel man maa sonal jëkkëram maa koy woo 6 heures du matin ba 9 heures matin ba 8 heures ba 20 heures bu demee liggéey man lay woo lan moo waroon nekk réaction am lu dul Kaliphone soof nga nu may ñu jàmm mu ngi Amérique du ma ko dóor du ma ko saaga ma rus mais mu ngi naan seen diggante dafa war a baax déglul man maa ne maa bëggatul non man yéen ñaar yow doo sama frère bu ma bokkal ndey ak baay dëkkuñu yarondoowuñ mais xam naa nit gënu la mën nga dem ba mu jeex mais da nga gaaw gis sa bopp gis nga nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax dëgg bu koy jooyloo ngeen xeex après ngeen juboo man Malick xam nga lu tax suñu ànd metti parce que man damay wañ la xoom ne ko lii du am li xew lépp man nii maa ko def ndax lan xam naa ne dinaa taal dëkk bi mais dina tiital sama jëkkër mu dellu gannaaw rangé waat boppam kon man li ma def xam naa ko te dara fekkuma ci ndax dama bëgg dimbali njabootam bu dëkk bi doon tàkk ba suba du ma ci regretté dara parce que Malick demoon na ba yeggoon foo xam ne ku ko dimbaliwul mu yàq addinaam ci xale duma nangu Malick liggéey addinaam ba toll fii man may jabaram enough ma yedd tourné wul yaayam yedd tourné wul ñu def lu ñu mën Malick di gën a avancé ci réseaux sociaux kon il faut que ñaar mooy am ñu takkal ko ay mano tëj ko tiital ko wala lu mel nii dal ko kon man xam naa li ma joué lan la kon li yëpp moo ko joué pour toroxal jëkkëram ci internet ñu saaga ndey jëkkëram wilipande jëkkëram ndax lan buñ ko naroon tëj sax nañ tëj jëkkër bi waaye jigéen ju baax Malick amoo jigéen ju baax Poté baaxoo santo yàlla sénégalais yi xam nañu lii sa wax la wala du sa wax wala montage ñu déglu ama demee ba fekk li may faj ba xam ne fekk naa ko kenn jëliwuma maa diri sama valise ñibbi sama kër bon jël sama téléphone woola ndax ci ñun nga bokk jël sama téléphone woola léegi leer na moom moo ma woo ban heure ngeen jommi wax leen ma ban heure ngeen jommi ba ñuy naan jommi amul heure li tax nag ñii jommi lañ 1 heure ñii jommi minuit ñii jolli 15 heures mu ne ba ma demee ba xam lépp maa yëkkat sama téléphone wala ndax si ñun nga bokk et mu taxaw feene may jëkkër jigéen fatt naa leen sonal laa leen nga woo ma nga ne si man laa bokk ana duuli moo tax heureusement ma génn def live ma ne doy na parce que man je comprends pas j'aime pas ça je veux pas keneen du la ne Amina Poté woo na ma parce que dañ la considéré ci suñu bopp. c'est pas ça, le politique l'avait jamais les autres ñaar ñii remercier naa leen ci sama àddina muy yow ndax metti woon na lool ñu gis la oui sama ndey dégg ngeen mu ne ñaar ñi remercier naa la muy yow metti woon na mu may sant fii di ma gërëm léegi kii ne may jëkkëram ay gel nit ñi di ma naan Kaliphone macro waaw kii bu demoon xam ne may jëkkëram gel est-ce que dina toog fi naan maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm du ma ne Kaliphone ku nangamtaan sa ndey nga sama jëkkër ji nga may gel lu tax duñu àtte dëgg ba ay nit naan Kaliphone macro
ak Rox mi nga xamante ne nii ba ma ne ko Rox dama bëgg nga wax ma looy sol dàll mu ne ma bëgguma sa dara yàgg sa jëkkër ma ne ko sañ nga ko peut-être xëy na bëggoo ëllëg ku ne lii lañ ko joxoon wala dara ma ne ko mais man damay def te yàlla tax mu ne ma man bëgguma sa dara acharnement yi moo bari ma di la wax ne la Malick sa frère la frère boo xam ne du frère u internet Malick war na mën a am problème Sénégal kali nga woote taxaw ci war nga mën a am problème France you never know nga woo Malick sans gêne wala nga woo ma ne ma Amina yéen laa am du mu ngi nii mu ne war naa mën am problème Sénégal woo Malick léegi lan la doon waxee ne Malick inde mu may ma xaalis daf si mer te mu woo ma sànq ne ma problème bu ma am naa woo Malick moo ko mu fajal ma ko mais maa ne doy na ana gore maay gor bi yéen ko dégg ndóog mu ne kali problème boo am Sénégal mën nga woo Malick sans gêne problème boo am France woo Malick sans gêne lii yëpp man la ko wax mais maa génn ne ko doy na xanaa du may gor ana robinet bu tëju jabar ji wax ñëwal jëkkër wax ñëwal man maa ne doy na man maa bàyyi du ñoom déglul problème bii taxaw leen ci kay ànd loolu mooy vrai ànd mais ànd boo demee ba waroon wax nit ki dara di dutee doo toolee ay xarit ay man war naa mën a am problème ne la kali am naa problème taxaw ci nii nga taxaw ci mais problème ñun bu fekkee dañ ànd problème boo xam ne kali nit saaga nañu kali dafa guñ ko parce que gisaguñ ñun foo défendre nit parce que xaalis la la jox wala dara gisaguma ko mais li may bañ ñu àndum internet loolu dafa faux man su fekkoon ne nga ànd ak sama jëkkër ñoruma damay ignorer damay tëj dégg ngeen bu fekkoon nga ànd ak sama jëkkër ñoruma nee na li may ànd ak jëkkër ji daf ko ñor bu fekkoon ñoru ko daf may ignorer banar ngeen jommi Rox recule waay Rox Allemagne recule nee na kali bu fekkoon li ngay ànd ak sama jëkkër ñoruma dam lay ignorer daf may ignorer moo ko wax yaa nay àtt dëgg ay waay enough du la wàññi dara mais jigéen mooy defar mooy yàq mais benn guddi gi nga ñu lebal mi ngi mel ne ñaar fukki guddi kon du ma ko yàq te doo nit ku bon noobul nga merci barki démb ba nga waxee ba jooy barki Seydina Mohamed fi ma tëdd sama rongo ñi sama nopp la doon dugg parce que position bi nga taxawee ci Malick mënoo bëgg Malick bañ ma man impossible mënoo ma bëgg bañ Malick mais man li tax ma woola mooy Malick bu àddina xam ne yéen ñaar ay frère ngeen nit ñi ànd bu baax bu ñu xam yàqu ko bul tuumaal nit ñi nag jërëjëf Amina ay wax nii de nee na nit ñi ànd bu baax bu ñu xam yàqu ko yow Malick sa frère la pourtant daf ma waroon woone ma Malick Kaliphone sa nangam taan bàyyil sama jëkkër tout tranquille fakk nga nu sonn nga nu soof nga bëri nga wax sa kanam bu gàtt amoo jom di ñaan sama jëkkër soof nga loolu ngeen waroon dégg mais lan ngeen dégg fii mu may sant di ma salaamaaleykum mënoo ko war mënu la war yàlla mi leen boole jaarale wu ko ci kenn danga gis actualité acharnement nga jël position ci lañ wut sa numéro ñoo ñëw ci yow alhamdulilahi rabbil alamin mu ne dañoo gis ci internet bi Kaliphone gis acharnement ñu wut sa numéro ñëw ci yow nee na ñoom ñoo ñëw ci man kon ana fu ma leen toppee waaye sama gars yi nag jàppale leen ma timbali leen ma sonn naa Sénégalais yi teg ma soog rek Kaliphone parce que say jàmbur Kaliphone nii ndeysaan ci yàlla woowoo ñu pour kaa ci ñun actualité nga topp ñun ñu wut sa numéro woo la remercier la lii moo ñu liwee kenn boole wuñu kon ànd bi yàlla moo ko nam ma ànd nit la ma lay dénkaat Malick la wax na la lii ma def doyul man defarama tax a jóg waaye poté naka la nit di mayee sa jëkkër ay gel nga koy dénkaat sa jëkkër tu es folle ou tu es